mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV. fale ca Ukraine Russie xëy na fa maanaam tey jii may leen ay bombardement yu tara tar sax nee nañu lu tolloog 3 personnes ñàkk nañ fa seen bakkan fu ñuy wax Vishhorod nee am na étage boo xam ne sax bombardement yi laal na ko bu privé boo xam ne màggat mu jigéen mu toll ci 76 ans ñàkk na ci bakkanam buñ sukkandikoo ci gouverneur région booba. fii ki yor wàllum commandement armée bu Kiev nee na foofa it 5 personnes am nañ fa ay blessures buñ sukkandikoo ci kii di Vladimir Zelensky nee na attaques yi am na yoo xam ne dañ koo def ci énergie bi laal nañ ko ci côté port laal nañ ko côté transport ci South-Est fu ñuy wax infrastructure transport ci South-Est fu ñuy wax Odesse foofa it jekku nañ ko maanaam def nañ fa ay tirement maanaam li mu wax mooy lu tolloog 650 missiles ak 30 drone moom dóor nañ ko foofu ci Ukraine tey nee na nag ba léegi seen ak alerte yi ñu ngi ko activé fépp maanaam tiir yi nag àgg na ci lu tolloog 13 régions ca dëkk ba nee na lii nag li muy firndeel mooy Poutine parewut sax pour jéem a dakkal lii di guerre bi adduna bi nag ñoom ñoo war a fexe teg pression Poutine mu dellu ginnaaw ci li nga xam ne nii mu ngi ko nekk di def ki nga xam ne moo yor wàllum énergie bi nee na attaques yi Russie def li mu si jublu moo di jéem a réduire seen pouvoir énergie bi dëkk bi di Pologne it nee na attaques yooyu nga xam ne Russie def na ko ci dëkk bi nga xam ne moom la dendal di Ukraine bi yoon amul benn drone boo xam ne violé na espace su Ukraine Russie nag nee na attaques yooyu moom moo ko def attaqué na énergie kii ak yeneen secteurs yoo xam ne secteurs yu armée bi la moom moo ko def ay opération bi la yoo xam ne mu ngi koy def maanaam dëggal na ne moo ko def. Premier ministre bu Chine moo doon def déclaration tey ci talaata ji di xamle rek ne boo gisee tension bi nga xam ne mooy xew ci diggante Chine ak Japon li ko waral rek lu dul Japon moom moo jël ay matuwaayam pour jéem a aar frontière am nee na taxawaay bi nga xam ne moo war ci diggante Japon ak Chine ci géej gi nga xam ne ñoom ñu ngi ko siq moom dana ko def te dina ci jël ay matuwaay yoo xam ne yu sévère lay doon ba loolu sax yóbbee na leen ñu am ay conseil ministériel yoo xam ne def nañ ko pour gën a mën a yokk kaaraange gi ut ay bateau yoo xam ne nii dafay am capacité wu mën a aar diggante ñaari réew yi ci ndox mi maanaam dinañ ci collaborer ak garde côte yi nga xam ne ñooy garde géej gi ak self défense armée bi ñu def ay collaboration jéem a aar Chine te ba jéem a aar seen frontière diggante ak Chine ba benn kii mën cee mën a am maanaam aar ko aar bu dëgër loolu nag li ko waral mooy ñoom seen coow mu ngi daanaka commencé bi nga xamee ne kii di Japon nee na dafa am ay ñaari kii duñ koy waxeeti jet J-15 yoo xam ne avion de guerre yu siin yoo xam ne dañ doon bloqué radaru ñaari F-15Z yoo xam ne ay avion de guerre la yu Japon bi loolu amee nag nee nañ avion yooyu dañoo dem ba seen radar yi dafa bloqué woon siin nag nee na boobu ay kii la doon def entraînement yoo xam ne daf ko restricté woon nekkul ne dafa doon jéem a gàllankoor kii di Japon wala déet mais ay entraînement yu professionnel la doon def ñoom ñaar nag diggante 7 novembre ba léegi daanaka jubóowuñu ci diggante ñaari dëkk yi li ko waral mooy bi Japon waxee ne bu Chine jógee ay matuwaay jëm fële ca Taïwan bëgg fa àgg ak ay armement am Japon dina def réaction. fële ca Maroc kii di ministre de l'intérieur bi Abdoul Louafi nee na dañoo doon def benn enquête ci mbirum taxi yi nga xam ne ñoom ñooy daw ci Maroc mais dañoo gis ne lu mat 5000 taxi yoo xam ne ni nekkuñu ci ay normes yi nga xam ne mooy normes yu ñu fa santaane pour ñu doxalee ko nee na nag loolu moo dem ba jur na sax ñu suspendre gum
lu tollook 1500 licences yoo xam ne yu taxi la. mu ne nag liñ jublu ci loolu mooy dañ bëgg a moderniser waat secteur bi nga xam ne mooy secteur transport surtout yi nga xam ne mooy ci taxi yi ndax fële di Maroc lu tollook 77200 taxi ñu nga fay daw daanaka lu tollook 180000 ñu ngi ci secteur boobu di ci yëngu. mu ne kon loolu mbir mu am solo la kon li ci war mooy ñu jéem ko moderniser defaraat ko ba mu gën a baax teg ko ci yoon ba nga xam ne clients yi nga xam ne dinañ bëgg chauffeur yi dawal it dinañ nekk en règle. nee na nag am na ay sanctions yoo xam ne dinañ ko ci def application yi nga xam ne it demandé nañ gars yi am ko mooy application mobile yi nga xam ne ñu ngi koy def ak GPS ak yooyu tamit dinañ ci jël matuwaay ba ñëpp sàmmwante ak moom. digganteem ak Russie si lu jëm si wàllu njëndam oil jëmoon na ko ba nangatu yooyu daal yokku neen ko ba le 31 mars 2026 mu ne doonte sax nag ñun am na sanction yi leen teg compagnie bii di Gazprom ak NAS ñaari compagnie yooyu mu ne doonte ñu ngi leen teg sanction bi ñoom am na nangatu daal pour ñu yokk njënd ak njaayam oil mi si seen digganteem ak Russie fii ba mars 2026. lii tamit diggante Pakistan ak Libya seen deal bi yegg na si lu jëm si wàll Libya seen national army bi deal bi nag mu ngi tolloog $4 billion boo xamante ni def na ci diggante Pakistan ak national army bu Libye bi mu ne doonte sax UN am embargo bu nga xamante ni ñu ngi ko teg ci kaw Libya jaaroon ko ci ron UN Security Council bi resolution bi deal bi nag moom bokk na ci sax Pakistan mun a jaay Libya seen am forces bi mu mën leen a jaay seen plane bi mooy plane boobu moo dugal ci suuf noonu xeexukaay la mooy 16GF bi boobu nag Reuters ñoo yëgle xibaar bi Reuters lañ report loolu lañ wax plane boobu nag China ak Pakistan ñoom seen kii ñoo ko liggéey seen China ak Pakistan seen ingénieur yi ñoo ko liggéey ñu di liggéey ci wàllu Libye nag ñu ngi leen tegoon embargo waaye terewul Pakistan am na ak ñoom deal ak seen deal boobu daal am na nangutal ci deal bi lu ci tolloo $4 billion $9 billion. voilà démb ci altine ji le 23 génnoon lañ doon def ay manifestation lu ci ay moto yu bëree bëri yoo xam ne ñu nga doon daw foofu ca capitalu Venezuela di Caracas doon manifester rek di naqarlu lii nga xam ne Amérique jógtee na ko mooy di nangu ay bateau yoo xam ne ay bateau Venezuela laa lañu ñoom moom lañ doon naqarlu ca mbedd ma di wax nag naan Amérique suñuy ressource moo ko ñor te itamit li ko gën a ñor bokk na ci suñu pétrole bi nga xam ne mu ngi suñu réew waaye loolu nekkul loo xam ne lu jaadu la lii nag jëfi banditisme la en même temps yëfu fascisme la te itam ak càcc la Donald Trump it nit ku ñàkk yar la ndax ay kàddum amul teggiin ñun nag ay nitu pacifique lañ te jàmm moo ñu ñor jàmm lañ bëgg jàmm moo ñu ñor waaye nag pare nañ pour guerre ñi doon manifester ñoo wax loolu de pare nañ pour guerre demoon nañ nag ba ca buntu assemblée nationale ba fa nga xam ne fa lañ yóbbu woon benn amendement boo xam ne moom lañ tuddee anti pareil civil maanaam lépp loo xam ne ni dafa jëm ci piraterie moom lañ doon criminaliser
buñ sukkandikoo ci Reuters sax wax na ne tey jii nii mujjee nañ voté loi ba waa assemblée ba jàllale nañ loi ba nga xam ne képp koo xam ne defati nga promotion bu jëm ci wàllum piraterie wala mu jëm ci wàllum financé koo xam ne day def piraterie mun nga tëdd ba 20 ans ci kaso ak ay amande yoo xam ne dinañ la ko teg foofu ca Venezuela. Mouhamadou Fadal maa ngi lay jaare ñu nuyu gars yi ci kaw yëpp ak ñi ci suuf. Mouhamadou Fadal yow de waa Venezuela moom sa wax ji la ci lañ lay fekk si rek waaw loolu moom ñoom ñu wax ko africain bi wax ko ci yam Trump Maduro yitteelu ko yàlla xam na ko Maduro yitteelu ko gis nga fi ne nii du ko Maduro ni wan dëkk baa ngi noonu pétrole baa ngi noonu gratte-ciel la koy jox ca Amérique waaw Amérique fi ne nii crise bi la jàpp ni moom pétrole Venezuela bi moo ko ci mën a jëlee tax muy xataraay bi rek de part ay wax moo wóole jox sax quoi vraiment sabura bi loolu la di àdduna bi yëpp comprendre nañ ne Trump li ko ñor mooy pétrole bi énergie bi moo ko ñor ci Venezuela man kay li ma doon ragal mooy population bi bañ ko xam comme population bi xam nañ ko dafay gën a yomb ci Maduro dafay yomb ci moom trop pour mu mën a faire face États-Unis dafa am problème bu énergie États-Unis seen coupure bu barki démb bi rek San Francisco 130,000 bërëb ci ay kër ak ay këru liggéeyukaay mën na 130,000 yoo xam ne coupure bi laaloon na leen ba ci démb ci altine ji nii rek 29,000 population yoo xam ne xëy nañ ba ngoon ba guddi ba bër set te amuñu courant dafa am problème États-Unis si boppam moo am jafe-jafe xam nga fi mu toll nii yow boo sa pétrole Arabie Saoudite du yow rek lay jox pétrole beneen bi ci topp mooy Russie pétrole la mu ngi koy yóbbu feneen soxla nga ko mënoo cee jot Venezuela gi den ak yow mu ngi jox ñeneen pétrole te yow amoo pétrole léegi nooy def Arabie Saoudite mu ngi waaj a jeexal ba léegi mu ngi am beneen programme boo xam ne ci tourisme la ko jëmee pour réew mën a continuer di percer ci réew yu mag yi léegi yow nga ne doo négocier lu nekk nga ne si doole nga koy jaay te booy négocier nit ki doo ko def ci intérêt bu fekkoon da ngay ñëw di xool nit ki ci gagnant ci ni mu war a demee dëgg su boobaa ñoom danañ la respecté ba am luñ la cëral la sax mais yow da ngay sukkandiku ci doole wala ci influence bi nga am ci àdduna bi di forcer nit ci li nga xam ne moom moo ko moom loolu nag moo ko fi jéemee yàgg boo ko yàgg a def di ko réussir tam di nga xëy gis doo ko réussir li gars yi di wax ne jàppkatu jaan moo koy mujjee ci xeex lay déterloo de waaw dina xeex ba déterloo nag weeru nag yëpp xam ne saa waay yoratul dara. Ministre de l'Intérieur bu Turquie Ali Yerlikaya moo def benn communiqué rek di xamle ne benn jet privé bu chef d'armée bi nekkoon bu Libi Mohamed Ali Ahmed Haddad àndoon ak 4 personnes jóge woon fële ci Ankara doon dellu Tripoli moom moo perdre contact ci vers 17h GMT daal lañ gis ne amatul contact donte biñ déparé ba ci kanam doon na jéem a demandé pour mën a am fu ñu wàcc maanaam foo xam ne dañ fa mën a dal ndax dafa urgent woon xëy na avion bi moo amoon problème mais daal li mu xamle mooy boobu ba léegi mënuñu am seen contact même fële ca Libye nga xam ne fa lañ jëm waa mbootaay xeet yi nga xam ne ñoo fa nekk jéem leen contacter mais amuñu réponse ba léegi maanaam daal luñ mën a wax mooy avion bi nga xam ne mooy yëpp chef d'armée bu Libye di Mohamed Ali Ahmed Haddad moom réer na moom ñeenti nit yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon. média bii di Japan Times nee na jëlee na ci waa Pentagone ñu ne Siin ci jamono ji lu tolloog 100 missiles balistiques intercontinental mu ngi ko def ci 3 silofield yooyu mooy ci kàmb yooyu nga xam ne fa la ñuy def yenn genre missiles yi nga xam ne dafay yomba tiire mooy ci
kii boobu ngeen gis ko noonu rek ci photo bi noonu nee na placé na ci 100 missiles intercontinental ci jamono ji ñuy wax ak yéen mu ne kon liñ jàpp rek ñoom japonais yi ñu ne Chine kon programmé wul pour maanaam contrôle armée bi nga xam ne ñu ngi koy waxtaanee pour bañ armement yu débordé moom parewu ci ndax fi mu toll nii ñuy wax mu ngi fexe ba stockam bi nga xam ne mu ngi koy def yeesalaat na ko moderniser ko aussi missile yi nga xam ne mu ngi koy defar surtout missile nucléaire yi defar na ko d'une façon boo xam ne gën a gaaw 1000 fois que yeneen yi nga xam ne ñoom moo baaxoo di am ñu ne nag kii di Donald Trump ci mois bi passé waxoon na ne mu ngi waxtaan ak Chine ak Russie pour ñu dénucléariser armement ndax baaxul waaye biñ ci waxee Chine loolu wax jooju intéressé wu ko moom daf ko sëggu ci suba nag Chine it wax nañ nee nañ Japon bi nga xam ne mu ngi dugg ci mbirum des affaire armement yoon mayu ko te itam na ci ONU wax ndax Japon dafa intéressé wu trop ci mbirum arme nucléaire te arme nucléaire du réew mu nekk moo koy am te it Donald Trump wax na ne mu ngi ci doon liggéey ak Japon pour ñu mën a am arme nucléaire wax na ko it ca Corée du Sud na ñu ngi liggéey ak ñoom pour ñu mën a am arme nucléaire te ñoom ñooy ñëpp du wut ci kenn koo xam ne norme internationale yi may na la yow nga war a mën a am arme nucléaire kon mu mel ni ñoom ñaar ku ci nekk yaa ngi jiiñ sa morom jamono ji ñoom ñaar nag temps yi neexoowuñ neexoowuñ depuis novembre ba léegi daal daanaka 7 novembre ba léegi wala bi Sana Taikeshi bi yéegee di premier ministre bu bees bi moom ba léegi neexoowuñu moom réewam dafa fekk yeneen challenge yoo xam ne waroon na ko yeggali mais moom dafa ñëw rek moom jublu ci tension bi moom Taikeshi waaw moom ab jigéen la waaye jigéen la joo xam ne jigéen diw doy waar la nar naa xam naa ne kon nar a yëgal àdduna lay nekk de waaw peut-être day moom buñ ko pertee bu amul ndimbal day daanu bu ko ñeneen récupéré wul xanaa parce que nee nañ bi muy waaj a daanu moom daf doon avion vol bi ci boppam da doon demander assistance maanaam da doon demander fu mu mën a wàcc ci lu gaaw mais bi mu koy demander ak bi ñuy ñàkk contrôle bi benn la loolu moo tax avion de saawaay wallaay ku ciy dugg te doo julli doo nit waaw doomu aadama nag fu ne mën na faa dee mais avion moom moo gën a dansé ci am ci waruwaay yi am avion moo si gën a dansé yëpp nag waaw vélo sax ko gën a wóor seet vélo sax ko gën a wóor mais de xay Chine mu ngi yokku bu baax parce que fu mu toll nee nañ mu ngi 600 têtes te li mu programme mooy balaa 2036 lañ wax la Pentagone wax rapport dafa gudd de dama ci joxe tuuti rek nee na balaa 2036 moom danañ am 1000 têtes nucléaires loolu moom ci la ne te itam balaa 2027 dana récupérer dëkk bi di Taïwan 2027 na àgg nañ ci daanaka maanaam programme bi Chine teg la Pentagone teg benn rapport la bu Pentagone def japonais yi kii ko nuñ koy waxee di copier ko xëy na sax ku dem si média wu États-Unis di ko fekk mais ci média bi boo ko jëlee Japon la nekk soo ko Amérique li muy wax moo bari li muy lijjanti bari li yoonam nekk bari camp militaire bi bari Cheikh yooyu yëpp mënoo ko bari la di am lu bari non États-Unis li waroon a concentré wu la deful maanaam napp na nit ñi ba nit ñi yaakaaree ko mu bàyyi loxoom yaakaar ne maanaam napp googu mu napp nit ñi média yi mën nañ ko seen dimbale ba abadan léegi nag àdduna dafay changé day dollu moment yoo xam ne information yëpp nit ñi dañ koy amante ci wàllum renseignement muy ngay gis Iran daf ko ci sonal même ci attaque cyber Iran daf ko ciy def lu dara jaaduwul da ngay toog di dégg ay avions yi daanoo ay bateau yu am problème États-Unis yu ci bëri Iran lay de Iran dafay xeex ak moom carrément moom it dafay laal Iran bu baax mais par exemple tey boo doon xool su intercepté ñett ci Iran daanaka États-Unis benn lay intercepté ci moom foofu lañ toll ñoom ñaar foofu lañ toll xam nga guerre la boo xam ne du crime ku ci nekk war nga ko mais du doon ay wax ak yooyu mais ñoom nee nañ par journée dinañ intercepté lu mat 365 cyber attaques yoo xam ne États-Unis lay jógee bokkul ak yu Israël ak yeneen mais États-Unis keese Iran nee nañ dañuy jot lu toll noonu par journée
Iran kese loolu kese dañ koy jot par journée pour walla rek ne la Iran it ay jàmbaar lañ ci wàllu woowu te wallaay balaa ngay xam ne jàmbaar lañ rek Israël songaatoon ko wala Amérique songaat ko bu boobaa ngay gis dëgg Iran. Baye Mbaye ziar naa la Baye Mbacke waa ji de Amérique de yeewu rek la def moom ndax moom xeexam yi da koy bëgg di yóbbante xam nga Amérique dim rakkaajoo temps yi nii ci côté Chine boobu rakkaajoowu ko woon parce que booba Thaïlande kese fa nekk Taïwan kese fa nekk mais léegi nag comme Japon moom daf ko gën a jege léegi daf ko bëgg a xeexee Chine waaye xam naa ne loolu moom bu yeboo ñu teey ci trop Chine moom maanaam bërigo bu fees la bërigo bu fees maanaam wax ji bariwul te it bëgg na jàmm nag Chine moom bu doon moom ak moom la rek jàmm dina am waaw xëy na la muy noggatu Taïwan foofa te moom daa moo mos a gëm ne Taïwan ci moom la bokk te it bu ñuy jotee ñoom ñaar foofu la ñuy jotee parce que Japon nee na bés bu Chine duggee Taïwan danañ jàppante ndaw si loolu la wax 7 novembre mi ñu génn la ko wax ci assemblée ba bés bu Chine intervenir fële ca Taïwan ak armée mooy Japon ñëw na intervenir loolu la ko waxee loolu nag beneen wax la xëy na am na luñ ko déey waaye amul lépp information laa gëm man même Amérique sax amul lépp information Chine mënu ko waaw parce que service de renseignement yi Poutine li mu wax dafa leer dafa ne Amérique jàmbaar lañ waaye kii jàmbaar la nu mu tuddati Mossad jàmbaar la ci renseignement même si jàmbaar la waaye man kontaan naa ci samay yos bëgguma révéler lu bari nag waaye kontaan naa ci samay yos te siinit xarañ na ci wàllum électronique jamono ji xarañ goo xam ne laa ilaha illa Corée du Sud de temps yi moom wàññi na moom xaw naa wàññi de mais nag temps yële ci ginnaaw moom ni nga ko waxee rek baloon na de seen rajo yooyu ñuy def daal di propagande ci biir dëkk jàmbur bale moom wàññi nañ ko bu baax c'est que nag seen changement wu régime bi ki yéeg bees nii donte ànd na ak Amérique waaye dafa xaw a muus par rapport ak ki fa jógee parce que moom toujours li muy wax mooy négocier moo gën fuuf xam na ne nag jubóo gi moom du yomb mais négocier moo gën toujours loolu lay wax te mu ngi ci nag te itam moom dafa teeral liir Amérique xam nga boo seetloo kii buñ doon defar fële mooy LG boobu usine bi doon defar batterie lañ fa refoulé ci ay doomu Corée delloo ji leen Corée kenn xamul nu mu toll te Trump moo ko def ko ba pare dóoraat ko ay tarif ñaar yooyu yëpp la boole def ko kooku keneen la sa xarit la da lay dimbale mënul la muñal sax yenn yi da ngay bàyyi sa xel na yow mii kat da nga war a jël sa garde parce que xam nga ne kii tout le temps mun na la war mun la dugal ci guerre ba ci biir sax mu lay santaas di la signaloo loo xam ne fekk yow da nga nekk ci mooy li muy def Ukraine nii gars yi dañoo foog ne dafay dox jàmm pour jàmm mais am na lu mu laaj Ukraine moom Trump am na lu mu laaj Ukraine boo ko booleeg li Russie laaj Ukraine dafay perte lu bari waaw kooku même Japon gii bu ko dugaloon ci guerre lu mel noonu la koy def pour arrêter guerre bi rek dana ko def lu mel noonu ñoom noonu la ñuy liggéeyee ñooñu nag boo ko xamee bul kii gisoo siin gii rek nga xam ne TikTok gii nii mu ngi ko nar a jënd foqar ñi ci biir États-Unis à cause de Israël gii kese maanaam TikTok ñi ko nar a jënd foofu ñëpp waa Israël lañ budul waa Émirats sax Israël lañ ñëpp am na ci koo xam ne doomu Israël lañ dafa am nationalité Israël mooy kat dafa am nationalité Israël am nationalité États-Unis moom kat sama wul te ki ñu jël mu nar a contrôler TikTok jiite ñu koy contrôler maanaam police bi ancien militaire u Israël la waaw yooyu yëpp am fu mu mën a yàqalee Siin moo tax mu mën koo am mais bu fekkoon ne amul fenn foo xam ne mën na fa yàqal Siin ci biti Siin du ko jaay du nangu ñu jaay ko. ministre commerce bu Japon nee na États-Unis na bàyyi sale boulot yi nga xam ne mu ngi koy def
États-Unis na bàyyi sale boulot yi nga xam ne mu ngi koy def nee na drone yi nga xam ne Chine daf koy defar doon ko jaay foofu ci marché États-Unis bi États-Unis daf ko dakkal lim lay nag mooy problème bu sécurité la ak ñàkk a wóolu wàccee gi nga xam ne yooyu ñu ngi koy wàccee mu ne États-Unis nag lii lu mu baaxoo def la na respecté relation commerciale gis nañ ne début d'année bii nga xam ne duggoon nañ ci def na yeneen affaire commerce yoo xam ne daf ko ñëwoon def ko te ñaari dëkk yi bokk na ci seen jëflante ku ci nekk war nga mën a def appel d'offre ci sa dëkku morom waaye États-Unis amul lu muy def mu lu dul bu fekkee ne am na ay marché yu mu am foofu ci Chine day ignorer entreprise yi nga xam ne yi mu bëgg a def foofu ci États-Unis entreprise yu Chine yi nekk foofu daf leen di ignorer boo waxee nag mu ne la problème mu sécurité la dem na ba boole ci entreprise bi sax di DJA te nee na loolu duut loo xam ne lu jaadu la nee na fu mu toll nii sax buñ sukkandikoo ci global nee na États-Unis yemlewul sax loolu ci Chine maanaam li mu tuddee sécurité garantie fan yii moom la bëgg a yaatal yokku na sax liste bi ba booleem loo xam ne ni luy jógee ci yeneen réew yi la doon siq marché armement buy dugg ci États-Unis moom dakkal na ko loolu nag wartu mu bett kenn ndax buñ seetloo bi Chine ci weer yële bi mu ne rare if mooy ay miin yi nga xam ne dafa raar bokk ci miin yooyu di defar am ay armement ci États-Unis Donald Trump daf ko doon États-Unis daf ko doon commande bu gaaw a gaaw bu yéeme sax ba Chine tiit ci mujjee restricté mbir mi ne képp koo xam ne warati nga jëlee yenn ci rare if yi nekk ci biir Chine na nga am avalu ministre du commerce bi ba pare États-Unis nag mujjoon na négocier bañ bàyyil ko loolu mu duggaat biir Chine am na négociation yu mu defoon bañ mujjee ko bàyyil kaas na ba sonn nag mais finalement am na yum négocier ba Chine nangul ko jël na la bëggoon yóbbu ko nag wax dëgg yàlla day defar ay armam jaay ko comme ñoom moom duñ bàyyi États-Unis mukk mu bàyyi waaw Chine daal nee na loolu abus de pouvoir la waaw abus de pouvoir la te gënul waaw ne ciy génn at bu mujj bii rek la ñëw def fi ay yoo xam ne ci commerce kenn xamul yëfu lan la nee na nag moom itam du rester passif maanaam du toog rek yaataaral bu fekkee ne restriction bi continué na moom Chine dana jël ay matuwaayam moom it jël si ay mesures yoo xam ne dana fayu ci États-Unis moom it loolu la wax. waaw sant yàlla maa ngi lay siyaar naka itam maa ngi jégalu la damaa nekk fu mu liggéey sama xel si bopp moo dem waa dana Iran jàpp na benn bato boo xam ne nii danoon transporteur pétrole jëmale ko Amérique nee na bato bi transport na lu toll 40 millions barils pétrole considéré contrebande boo xam ne nii danoon jëlee pétrole si xam naa réewu naare la woon dem Amérique léegi garde de répression bu Iran bi ñoom ñoo ko jàpp ci Gulf of Mexico bi ci local bi ñu ko jàppee ci force navale Iran bi pétrole bi jàppale na tamit 6 tribunaux affaire arrêté jàppale na 6 personnes ñoo xam ne ne jàppale na ñun ci opérateur boobu jàppale na 6 personnes. waa Union européenne maanaam ñenn ci kilifa yi ak président yi am na ñu ci yëkkati kàddu démb ginnaaw bi nga xamee ne Marco Rubio yëkkati woon na ay kàddu barki démb am ñenn ci kilifa yoo xam ne lu tolloog 5 yoo xam ne daf leen xañ lii di visa fële ca États-Unis ñoom nag leader yi naqarlu lañ mbir moomu noonu critique ko trop na mbir la moo xam ne mbir mu ñaaw la moo xam ne États-Unis jël na ko comme dogal ku mel ni ki nga xam ne daf mooy Thierry Breton nga xam ne dafa bokkoon ci commission bu Union européenne moom bokk na si ñi nga xam ne États-Unis nee nañ du demati fële ca États-Unis dootu mënatul am visa boo xam ne visa bu États-Unis la Marco Rubio yooyu moo ko déclaré woon ci talaata ji Macron nee na lii moom ab xuppaate la ab ñàkkee teggin la ak ñàkkee kers ndax lii ñi nga xam ne Amérique def na ko du loo xam ne lu yoon la ndax Europe parlement Europe bi moom moo adopté loi yi nga xam ne ni ñoom jël nañ ko comme ay mesures mooy ne sax moom oo na téléphone kii di Breton jaajëfal ko ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ak fermeté bi nga xam ne nii def na ko kii di
ministre des affaires étrangères même bu France di Jean-Noël Barrot moom it même chose la wax nee na lii di Digital Service Act nga xam ne ñooy bannir lépp loo xam ne gis nañ ko ci lii di réseaux sociaux yi ca fële ca Europe ñoom seen loi boobu nga xam ne moom lañ jël adopté ko ñoom ñoo ko adopté parlement bi moo ko Union européenne ñoo ko adopté maanaam li waral loolu moo di dafa am ay mouvement MAGA yoo xam ne Amérique lañ nekk di créer beneen mouvement bu ñu tuddee mouvement MEGA maanaam Make America Great Again boobu dafa amaat beneen boo xam ne Make Europe Great Again la mouvement boobu nag ay nationaliste la boot foofu ci Europe dafa am nag ay discours yoo xam ne dañ koy def discours yu yoo xam ne dafay dal ci nit ñi nga xam ne dëkkuñu foofu maanaam étranger yeeg yenn ci yeneen ethnie yi nga xam ne ñu ngi foofu ci Europe dañ leen di attaquer frontalement te loolu gis nañ ne peut-être war na mën a ñàkk a jur jàmm léegi nag si lañ créé woon commission boobu boo yooyu pour ne lépp loo xam ne duggati na foofu ci ay image wala ci parole wala ci mbind boo xam ne dafa jëm ci loolu ñu teg ci daan bu dee dañ ko publier ñu restricter ko ba dootuñ ko mën a gis maanaam ñu supprimer ko léegi nag Amérique moom dafa ne point de vue doomu Amérique yi sax la kii di xañ nuñ koy waxeeti luñ tudd point de vue Amérique yi sax la Europe di jéem a salfaañe ba kii di Elon Musk sax fan yële waa commission Union européenne bi daanoon nañ ko $120 millions yoo xam ne dollar canadien la ay centaine de millions la daal ci euro xoolaatuma ko waaye ci média bu ma ko léere woon média wu canadien la moo tax $120 millions ci média wu canadien yi ba mu leen doon ruube sax li ko waral nag mooy dafa am ay image yoo xam ne dafa jàlloon foofu yu xaw a ànd ak ñoom ñu bannir ko ba pare teg daan kiyam bii di X maanaam mooy tweet ñu teg ko ay commission Union européenne teg ko daan yooyu léegi nag Amérique moom benn affaire tamit moom am na ko moom nee na liberté de parole kenn waru ko xañ kenn waaye Amérique ci jëm boppam moom boo seetloo am na ay dëkk yu nekk ci Europe yoo xam ne dafa leen ne balaa ngeen di adduna bi yëpp la sax mais daf ci cité yenn dëkk yi nga xam ne sax ñoom ak Amérique sequñu ay visa mais dafa leen ne képp ku fi ñëwati di ñaan visa dinañ jël sa kii nuñ koy waxeeti sa page email sa page Facebook Instagram ak yi gu mel xool ko 5 ans ci ginnaaw bu dee critiquer nga Amérique wala nga critiquer kii di Israël duñ la may visa léegi Amérique moom moo ñëw ay nit yoo xam ne dañoo organisé wu pour indi ay terreur fële ca Europe Amérique ne ñooñu daf leen di xañ gi leen xañ na leen bu leen wax jii nii maanaam dafay sàmmante wut ak àq ak yelleefu liberté xam nga loolu dafa xaw a doy waar lii kii waxaat nag lim ci tegaat sax mooy Barrot nee na Jean-Noël Barrot nee na Europe mosuñu ñàkk liberté seen peuple bi dañoo mës a am liberté kon liberté moom xañuñ ko kenn waaye dafa am yoo xam ne duñ ko bàyyi ci Europe muy jàll kii itam di ministre des affaires étrangères bu Allemagne Johann Vadeful moom it même chose la wax nee na ñaar ñi nga xam ne ñoom ñoo seq kii bii di Head nag benn kii la boo xam ne moom it ONC la boo xam ne comme Digital Service Act la moom it dafay xeex lu jëm ci discours boo xam ne dafa jëm ci wàllu haine daf koy xeex moom it njiitam li tere nañ ko moom mu dem fële ca États-Unis moom it xañ nañ ko visa mënatul dem États-Unis nee na nag loolu du tax ñoom ñu dellu ginnaaw ndax Europe moom dafa soxla souveraineté am ci wàllu digital am moom moo koy dogalal boppam la fay jàll wala du fa dul jàll mais du Amérique moom moo ci am dogal loolu moom amul mu ne nag li nga xam ne dafa ñàkk a légal ci budul en ligne maanaam budul internet même ci internet dafay ñàkk a légal li président bii di président wu parlement bu Union européenne di waaleykum salaam de Berta Metsola
moom it nee na lii xañ ay nit seen liggéey ñu def seen liggéey la maanaam ay nit yoo xam ne ñu ngi def seen liggéey ni mu waree ñu leen di jaay doole bëgg leen koo xañ restriction bi du dara lu dul loolu waaye lu ñu war a génnee léegi la bàyyi ko mu jeex maanaam loo xam ne Amérique daf ci war a dellu ginnaaw léegi ci lu dul sax taa ministre des affaires étrangères aussi bu Belgique Maxime Perovet moom it loolu la wax nee na lii nga xam ne États-Unis jël na ko comme décision gàcceel na Belgique ndax mbir mi restriction bi du dara lu dul xañ nit ak liberté waaye nag du bett kenn parce que États-Unis jamono ji dafa frustré wu ci wàllum économique trop xëy na loolu moo tax muy def yi muy def mais en tout cas duur loo xam ne ni dafa jaadu en tout cas Europe moom dina continuer di xeex ay valeur am di taxawaay bi nga xam ne Europe war na ko taxaw te du ci xaar beneen réew moo xam ne mooy jógee extérieur ñëw te am lum ci dogal ki nga xam ne moom moo yor tamit wàllum affaire étrangère Europe muy Kaja Kallas moom it nee na lii duut loo xam ne lu jaadu la mbir mu ñàkk a jaadu la te bu teguwul ci yoon la te tamit Europe dina continuer di xeex ay valeur am di ko défendre Europe dafa yàgg a défendre liberté de parole ak lépp waaye comme ni ko Amérique di doxalee nii du mbir moo xam ne ni mbir mu gën la ndax discours boo xam dafay jógee ci xeet jëm ci xeet wala mu jëm ci benn communauté Europe moom du ko nangu te ñoom it dinañ ci jël seeni matawaay président bi nag bi nga xam ne moom mooy président commission bu Union européenne di von der Leyen moom itamit wax na ko nee na Europe dafa mos a am ay liberté pour xeex maanaam dafa mos a taxaw pour am liberté de parole maanaam may nit ñi ñu wax li nga xam ne moom lañ bëgg ak moo leen neex mais nag taxul ne Europe dafay bàyyi ay nit yoo xam ne peut-être ñu ngi biir Europe wala ñu ngi ci yeneen di jël ay discours ñoom itam di ko jëmale ci xeet yoo xam ne nii la muy juri ëllëg du jàmm loolu nag moo tax ñoom danañ continuer di défendre idée boobu danañ continuer tamit di ko protéger ba nga xam ne lépp loo xam ne nii jóg na pour war a mën a jaxase Europe ci fànn bu nekk yi tamit ñoom dinañ am taxawaay buñ ci def ba loola du jàll. kii nii li ñuy wax ab ingénieur ci français moom la mooy ñiy dindi ay mine moom nag si ñuy dindi ay mine si la bokkoon ci armée bu Syrie la bokk mine bi nag mine yi muy dindi ñoo dagg tànkam bi léegi nag donte mine bi moo dagg tànk bi moom bi mu demee ba faju ba wér tànk bi nag moom daa dagg muy ñëwaat continuer di liggéey si ñuy dindi mine yi lii ab vidéo la waa ji daal koy laaj ni ko ndax lii daal doo si maam daal gaañu mu ni lii nii maam daal dina continuer di dindi mine yi nekk Syrie donte benn mine moo des Syrie dina ko dindi. ko rahmatullah man leen di leen siyaar Kim Jong Un visité na benn site boo xam ne ni dañuy defar sous-marino nucléaire bi déplacé na si proximé 8,700 tonnes moom lay def si équipement missile guidé stratégique moom lay saf muy sous-marino bu am solo boo xam ne nii waa Corée du Nord ñoo koy fabriqué ñoo koy defar. salaamaaleykum wa rahmatullah ennemi commun Mario yente bi ku nekk ak sa xarit ku nekk sa ennemi Turquie Iran temps yi xaw nañoo gën a jege ndax waatu rëy tey Erdogan dana dem Iran bu ma juumul suba lundi xaw ma talaata bu ma juumul si semaine bii di ñëw ndax Grèce ak réew mi ñuy wax naan Chypre dañoo def forme alliance militaire léegi nag Turquie dem seeti Iran bëgg a def moom alliance ndax Grèce ak Chypre moom bu ñu defee alliance moom Israël da ci bokk ndax ñooñu moom ñoo bokk léegi nag Turquie nag daa bëgg a dem ci doomu baayam Iran pour def ak moom alliance bu nekkoon maa Iran dama leen ñu dàq moom Turquie. pays Erdogan moom mooy dem Iran maanaam mooy président Turquie pays Erdogan moo dem Iran ndax kon moom Grèce ak Chypre moom ñoom def nañ forme wàllu militaire alliance léegi nag moom il faut mu dem Iran tamit def loolu pour mu gën a am taxawaay ndax ñaari noonam moom fu àndee pour di ko contre moom tamit day wuti doole. daaw Corée du Nord bii di Kim Jong Un demoon na tey visiter ji benn
bateau submarine boo xam ne Corée du Nord mu ngi koy defar te presque mu ngi waaj a pare moom la demoon di inspecté ji xool fan la toll mu wax gars yi rek ñu jéem a gën a def accélération ci loolu pour nag gën a développer li nga xam ne ci wàllum naval la jëm ci mbirum Corée du Nord ñu gën ko développer bu baax maanaam naval la boo xam ne dafay yëpp ay missile yu am doole sax missile stratégique mu ne nag lii li muy wane mooy fi Corée toll maanaam ci technologie ci armement ak ay version yi nga xam ne version yu méngoog jamono la bateau bu war a toll ci 8700 tonnes nee na nag boo gisee Corée defar ko mooy wane ne Corée mu ngi continuer di occuper xarañteefam ci wàllum technologie ci mbirum armement mu ne nag boo gisee itamit doole ji nga xam ne Corée mu ngi koy yokku toujours di ko wane di créer yu bees yoo xam ne dafay gën a méngoog jamono ci xarañteef ak ci courage bi nga xam ne am na ko ci moo di Corée du Nord bi nga xam ne ma ngay programmer pour defar benn arme nucléaire maanaam arme nucléaire yi nga xam ne Corée du Nord mu ngi koy programmer nga xam ne États-Unis approuvé na ko ba pare loolu la wax moom nag nee na kii na avertir na nee na plan bi nga xam ne Corée du Nord Corée du Sud kon mu ngi koy programmer plan la boo xam ne bu fekkee dafa violer lii di jëm ci sécurité wu Pyongyang maanaam dëkk boobu noonu plan boobu noonu ci la nekk maanaam Corée du Nord ci li mu nekk mooy dafay def plan boo xam ne day jéem a violer sécurité wu Pyongyang mu avertir nag nee na Corée du Nord moom ak ennemi mboolem ennemi boo xam ne ni jéem nga violer sécurité di nga fay prix bu seer boo xam ne mosoo ko fay lépp loo xam ne it mu ngi jéem a violer stratégie wala sécurité wu Pyongyang ñoom dinañ jàkkaarloog loolu ba tey mu ne recherche yi nga xam ne gars yi ñu ngi koy def mu ngi continuer jëm ci bateau boo xam ne bateau secret lay doon boo xam ne ci biir ndox mi lay dox bateau d'armement lay doon aussi nee na recherche yooyu noonu mu ngi dox bu baax a baax mu ne kii di Japon ak South Corée du Sud ñoom ci benn programme lañ nekk mooy OTAN la ñuy jéem a def boo xam ne dañ koy def version asiatique mais ñoom ñu ngi xaar loolu ñu ngi am taxawaay boo xam ne boo ci war moom la ñuy def mu nee na nag Corée du Nord dafay continuer di doon zone boo xam ne wala dëkk boo xam ne toujours dafay continuer di am doole ci arme nucléaire ba faawu. fële ci Arabie Saoudite comité bi nga xam ne moo yor wàllum sàkkaat taxe ak mbirum douane def na communiqué tey jii ci 20 décembre 2025 bii nee nañ am na ay opération yu ñu def ci weekend bi saisir ay mbir yu bëri yoo xam ne dañ koy tere lii ci suuf si lii ci géej gi lii ci frontières yi lii ci port bi li ci des ci aéroport bi nee nañ ci port bi saisir nañ lu tolloog 957 contrebande 81 type de drogue 81 type de drogue yi 454 ci ay type yoo xam ne yu ñuy aaye la ñu jaay ko ca réew ma 1855 ay cigarette 19 gànnaay yoo xam ne jàpp nañ ko foofu ci dëkk ba nee nañ nag contrôle bi mu ngi wéy ñu ngi firndeel it ne contrôle bi nga xam ne ji dénk wàllum dëkk bi ak wàllum frontière bi ñu ngi koy def ci def boo xam ne def bu jéggi dayo la ñu ngi koy rafetlu di wax it population bi ñu maanaam coopérer ak ñi nga xam ne ñoom ñooy autorités yi buñ gisee luñ xamul ñu ñëw yootal ko ñi nga xam ne ñoom lañ ko war a yootal maanaam bu fekkee wax nañ ko ñooñu ba ñu téye leen bu soobee yàlla ñoom ñëpp ku ci nekk di nga am sa ndàmpaay loo xam ne ni état bi moo la koy warlul